Al.Xam production. Dobe Pro. Do ñu daw ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw man du ma daw. On enchaîne avec un autre jeune. Il se nomme tout simplement Iso. Il va interpréter la chanson de Wally Ballago Seck Lambeji. Numéro 10, Iso. Il nous vient de Pékin, Saint-Louis. Face
Iso, le phénomène. Iso, l'exceptionnel. Iso, l'intouchable. Il faut Iso, l'infatigable. Iso, le multidimensionnel. Mais ça y est. Da nga ñëw day def grand boobu lu waral lii. Rendre hommage Papa Thione kese. Mais yaa ngi ci temps bi. ñoo ngi jéem. Et le moral est bon. Le moral est bon. Merci Iso. Merci Iso. Merci Iso. Alors, on a avec un nouveau jeune. Un autre jeune. Xale la boo xam ne il a 12 ans. 12 ans. Il a 12 ans. Bu woyee bu neex bu jaayee xol bu yëngu. Son nom c'est Seck. Il va interpréter la chanson de Khadim Tal, Boul Télébot. Numéro 16, Mafal, il nous vient de Eau-Claire, Saint-Louis. Love
juga jadi terkenai Kodai awal gua tahun tuturang bulu jai sanggur juga jadi terkenai Kodai alam jigen bing aku tak darah aku jauh yang kau perlu di bawah takar rumah kholu aku alam jigen bing aku tak darah aku jauh yang kau perlu di bawah takar rumah kholu aku waaw waaw Mbaye ma fal interpréter chanson wu Khadim Tall yomb na wala yombut man nga interpréter son wu Khadim Tall yomb na wala yombut yomb na waaw ah on dirait que courage bi dafa nekk ci yow waaw ah merci ma fal